maa ngi yalwaan lii may wax murit yëpp maase di ko wax. jërëjëf borom Tuuba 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 borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba borom Tuuba jërëjëf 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 borom Tuuba borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëfati Xaadim jërëjëfati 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 Xaadim Rasuul yow wala yawmal xiyaame jërëjëfati Xaadim jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim
خادم رسول asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki murid yi ñu ngi leen di ziar ku ci nekk ci tur ak santam. sëriñ bi rek laa bëggoon jot li mu doon agale dañ jëlee ci sëñ Cheikh Fall Xattaaba mu ne sëriñ Touba ci boppam moo ko ne sëñ Cheikh Fall Xattaaba xam nga ëllëg nu may def ak yéen jaam ñi yéen ñi ma gëm ñeen man sëriñ Touba mu ne ko Mbàkke nooy def mu ne ko sëñ Touba wax sëñ Cheikh Fall Xattaaba lu leen laay wax ne ko ëllëg yawmal xiyaam bu saa taxawee ñu andi nit andi malaayika andi jinne sëñ Touba ne ko xam nga nu may def Baye Cheikh Fall Xattaaba ne ko Mbàkke nooy def